moytul sonn ci kaw suuf sonn lool ci ay jaamu yàlla nga yegg yowmal qiyaama fekk li nga jaamu yàlla yépp perte nga ko yàlla nañ ci yàlla musal. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa mës a toog ak saxaaba yi mu leen di laaj est-ce que xam ngeen ki perte dëgg-dëgg atadruna manil muflis mooy koo xamante ni l'homme en faillite ñu ne ko ñun de ki perte ci ñun mooy lii ak lii mu ne déedéet ki perte dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa ñëw yowmal qiyaama ñu xool julleem fekk macha allah di daan julli ñu xool kooram macha allah ñu xool aj macha allah yooyu yëpp mooy digganteem ak boromam macha allah waaye nag digganteem ak nit ñi àq yu mu yoreel nit ñi kii lekk na alalam kii nax na ko kii triandé na ko kii détourné na ay milliards sàcc na alal ju dul jeex nax na nit ci liggéey war na ay nit wax na lu dul dëgg jëw na diw yàq na deru diw subhanallah def na lii tooñ na yàlla jël ay jëfam yu baax jël say julli say koor sa montagne jëf yu baax yi diw mi nga jëwoon ñi nga lekkoon seen alal ñi nga jëloon seen terrain ci tooñ subhanallah ñi nga tooñoon ñu jël say jëf yu baax jox leen ko bu la deselee nag bu dee desel nga ba léegi am ñoo xam ne yoral nga leen ñu jël ñoom seen yu bon daal la koy sëf ñu dajale boole la dem yóbbu la safara yàlla nañ ci yàlla musal